géero géer ñaa ngi nii daal Muhammadu Rasulullah Abdallah baay ba Mustafa Amina yaayam xayrul anbiya lu waay jàpp na be waaja ala kul fan lu tax mu ni dafa bari lu ñuy bàyyi seen jumbux ci biti mu ni te boo bàyyee sa jumbux ci biti ba seytaane jël baaraamam bi dugal ko ci biir ba dootul jur lu baax te xale yépp noonu la ñuy solo waaye ci boo amul kilifa waaw boo amee kilifa ah yàlla mën na la defal sutura yàlla bu mu fekk nag nga am kilifa bu la yar yarin bu feeñ ci sa lépp waaw waaw feeñ ci sa jikko feeñ ci sa dundin feeñ ci sa col feeñ ci sa yépp waaw boobu chance bi ci la ëppee waaw loolu moo tax ëmb yi naam médecin yi am nañ ci solo waaw gynécologue yi am nañ ci solo ku ci ne ak xam-xamam ak mëninam ëpp naa xeeb waaye itam dénk sa bopp yàlla itam gisuma lu ko ci ëpp doole waaw waaye day fekk ki nga ca dénk sa bopp mu xam lu xew ndax jigéen bu ëmbee du fu mu toll ci weeram rekk nga sañ a jàng aaya bu ne ndax am na ci aaya yu nga xam ni boo ko ko jàngalee mu jël ko mu avorté ci saasi ndax aaya yu mel noonu fekk jigéen yeggul ci juróom-ñeenti weer waruloo ko ko jàngal waaw mais foog nga xam ko waaw dafa am ñoo xam ne bu ñu nit ñëwee rekk ñaanal ma sama doom dafa lii walla moom ci boppam mu ni ñaanal ma dama ëmb ñu jàng lu ne rekk jox ko te duñu xam ndax war na ko jël ci boobu waxtu walla déet waaw falamma taghashaaha حملت حملا خفيفا فمرت به فلما أثقلت دعوا الله ربهما لئن آتيتنا صالحا لنكونن من الصالحين wala loolu te ko jox aaya bi fekk mu ëmb te fekkul mu am juróom-ñeenti weer mu avorté moo tax lu ci nekk rekk xam lan la jaar ko ci mag ñi jaar ko ci yonent bi di yàlla di ciy def sutura waaw ëpp na di xeeb waaw mu mel ni kon nag waaw ci biir nuyoo yooyu ñuy nuyu yonent bi li ci gën a yéeme mooy am na waxtu yu yàlla tudd
te la gën a yéeme ca circonstance ba mooy boole gañ koy booleeg nuyu ga ñuy nuyu yonent bi baatu ida shamsu kuwirat wa ida nujumu nkadarat wa ida aljibalu suyirat xoolal lool wa ida al-ishaaru uttilat wa ida al-wuxuushu xushirat wa ida al-bihaaru sujjirat yooyu yàlla di lim ñu naan c'est la fin des temps yàlla di wax ni jant bi bés bañ koy déconnecté ci énergie yi koy doxloo ñu koy déconnecté ba dootul joxe penku dootul joxe soow nee na bala caa yegg nuyu yonent bi ba noppi ndax déconnexion boobu bu ci salaam bi ñuy jox yonent bi àndul bul xam luy xew waaw fin ba mën na nekk lu tragique waaw moo tax jant bi di nuyu yonent bi ndax lu tax dafa bari lu mu nuróole ak yonent bi moom jant ndax bari na fu ñu taggee yonent bi te ci jant lañ ko taggee waaw fa innahu shamsu fadlin hum kawakibuha yudhirna anwaraha linnaasi fi zulami xoolal loolu yonent bi mooy jant waaw kon mën nañu jàpp ni yeneen yonent yi ñooy planètes yi waaw waaye wa idal nujumu nkadarat xoolal loolu te way bés bu ñu demee ba planètes yi ñu di leen désinstallé ni ko yàlla defee woon ba mu nekk ci ordre yàlla joxe ordre pour ñu désinstaller planète yépp waaw te ñoom it bala ñu leen di désinstaller foog ñu nuyu yonent bi ba noppi ndax ñaan mu mujj bañ a jur lor waaw wa idal jibaalu suyirat waxtu wa ñuy déboulonné montagne yi pour sempi leen fa ñu nekk ñu mi net pour fin bi bañ a nekk lu tragique mooy tax ñuy nuyu yonent bi ndax salaam boobu ànd ak ñoom waaw fa ñuy demee ba déterré rab yeeg lépp lu dundoon te dee yàlla wax ni nañu la déterré waaw bu boobaa ñoom itam pour mu bañ a nekk lu tragique ñu nuyu yonent bi ndax nuyoo ba mën a tax mu jur jàmm ci ñoom fa ñuy deme ba
vide géej yi waaw way dal bi xaaru su jirat comme ni ngay amee sa piscine ci sa kër nga dem ba piscine ba am poussière walla mu taq nga ni nañu vider piscine bi ba mu jeex nettoyer ko moment boobu ñu ko nettoyer te kenn duyaatu ko ndox yàlla nee na dangeen dem ji ba géej yi ñu vider leen ba ñoomit ndox dootuñu ko dese xoolal loolu waaye balaa loolu di am pour bañ mu nekk fin bu tragique ñoom it dinañu nuyu yonent bi ndax bëgg ci jàmm wóotu leen waaw bi ci des itam bu ñu demee ba mbindeef ak mbindeef kenn ku ci nekk ñu mënoote la ak sa morom nga xam ni doo mën a dem bàyyi ko waaye moom it du mën a dem bàyyi la foofa it kenn ku nekk bu fekkee ni sa xel mu ngi ci yow di nga nuyu yonent bi Muhammad ndax bëgg nuyoo bi jural la jàmm waaw wa ida al mawudatu suilat bi ay dambin qutilat waaw arab yi dañu daan def ku ci sa soxna accouché boo laajtee doom bi lan la ñun la doom bu jigéen la nga ni dañ ko suul waaw ndax nag wax ni jigéen def dul amal kenn njëriñ mu ne xanaa ca seen booba jamono la waaye bii jamono dafa mel ni jigéen ñi ñoo yore lépp waaw moo tax ñu daan suulu seen doom yu jigéen ñi ba ca biir pax ma fa la ñuy faatoo yàlla nag nee na ci bis boobu dana laaj ñi doon suul doom yu jigéen yooyu le ban bàkkaar la doom bi def ba ñu teg ko lu toll noonu waaye ku ñuy laaj ban bàkkaar la doom bi def ba nga teg ko lu toll noonu moo lay xamal ni it fekk ku ñu suul ba noppi nga déterré ko yàlla dina laaj bi ay yi dan bi lan la def ba nga déterré ko di ko wax yàlla looloo taxoon fii nii bi ñuy ñëwee fekk ñu denc Katim Touré fii ñu tëral la ñu tëral jël kor ba yóbbu man le lendemain lañ ma soog a saisir ni ma kooru Katim yóbbu nañ ko waaye waxuma ca ndax gëm ni ruuxu Katim fa mu nekk n'a rien à voir ak kooram ñu yóbbu ko ba xam ne amatuñ ci pexe
démb lañ ko doon dencaat fii waaw waaye fekk na nit ku nekk ak wërsëgam biñ ko jëlee yóbbu ko benn mag daf ma yónnee ndaw ni ma bis bu kaatim dellusee ñu war ko dugalaat ci pax nañ ko jàngal allahumma ya man adhara al jamil juróom-ñaar fukki yoon tëflil ko ko ci biir pax bi mu soog fa dugg xoolal lool ndeke wërsëg boobu la doon xaar ah mu ñëw barki démb jaajuma ci bi ñuy def xadaratul juma ma ni nañ ma wool juróom-ñaari nit yu sell rekk te wol ma imam Samba Diop ñu ñëw ma ni dem leen ngeen xottiwaat beneen perkal ndax perkal bu jëkk ba ci mi ëwtee gi ñu koy ëwtee glace yi ñu ko doon tëral pour ñu teral ko nañ ko jëndal beneen perkal bu bees ñu lemas ko ci soo ko dugal ci bàmmeel waaw waaw ñu defal ko noonu mais man loolu nekkul woon li ma jaaxal en même temps que ñuy yónnee pour defar ko dugalaat ko Cheikh mi ni ma Aziz Touré ak Daba Touré ñaari doom yi rek la kaatimaam ni ma ñoo ma yóbbante woon ma ni ko lu ñu wax mu ni ma nee nañu bu xew-xew yi daan am gàmmook leneen seen papa daf leen daan jox dog ci jawharatul kamal xoolal loolu te ay junni ñu di ay xaleel seen papa di leen ko jàngaloo ni leen pour ngeen jàngal ko Serigne Moustapha ndax événement bi ñu yónni Cheikh nag ni ko ndax am nañu ndigal continuer ko wala déet xoolal loolu doomam bu góor bi Abdou Aziz man maa ko yar ca daara ja waaye Cheikh day ñëw léeg-léeg dafay ree sax bu ma ko nee lan la mu di ma xanaa Aziz Touré ma ni ko mu ni ma bi ma paree bay dem def ni ma Cheikh ma ni ko la béykat mu ni ma boo demee ni Serigne Moustapha ma ni ko mu ni ma yàlla na ko yàlla làq fa yàlla làq boppam ma ni ko ñaanu xale la de waaye kenn xamul loolu ba fan waaw ndeysaan waaye fekk ne ku nekk ak la nga donn ak la nga nàmp waaw loolu la ñu donn ci seen papa loolu it la ñu nàmp ci seen papa waaw bu ko defee kon nag bu fekkee ni yàlla dafa wax ci alquran
هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا géero géer ñaa ngi nii daal Muhammadu Rasulullah Abdallah baay ba Mustafa Amina yaayam xayrul anbiya lu waay jàpp na be